sëñ Saliou Gueye il faut que ñoom mën ko décrypter bu baax li may wax rek mooy aujourd'hui un remaniement s'impose, un remaniement ministériel s'impose, et je crois que aussi la refonte de certaines directions aussi s'impose, des changements au niveau aussi de certaines structures, que ça soit dans les directions aussi s'impose, parce que ci yenn agence yi ça ne va pas, ci yenn direction yi ça ne va pas, nit ñi lañ fa nekkee seen bopp lañ fa nekkal, on ne voit pas des résultats sur le terrain, mais ñoom dans leur confort personnel vous voyez des résultats pour leur confort personnel. Et li may wax ni ce ne sont pas des paroles en l'air, si Amoussa ñii toog ci direction yi di enrichir nañ ko bàyyi, te je crois que corps de contrôle yi bu ñu leen yóbboo ci yenn direction yi dinañ gis lu garaaw ces gens là qui songent à vouloir acheter vaille des maisons de à plusieurs coups de centaines de millions dañu arrêté. non sëñ Sall maanaam ci régime gu bees dama ne régime bu bees bii laa wax ci DG yi tabax seeni kër à coût de centaines de millions dañu arrêté. En un an mënuñu fi liggéey ay plus de 100 millions et quelques di jënd ay kër dañu arrêté. acca nañu arrêté ca depuis sa jàngat ci les révélations de Serigne Saliou Gueye. d'accord ak moom par son manque de courage di li ma ko xamaloon bi mu njortee ci Toussaint Manga daf ko cité nommément. oui dafa cité Lonase wala nangam wala dafa ragal ñeme Toussaint wala kër Toussaint wala nangam. beneen bi mooy xam nga moom la ma benn waay di wax keroog ma ne ko man su ma xamoon li sëñ Saliou wax nii. ma xam ne ay DG ñoo ngi koy def. fii ma toog ak yow laa naan la ma xool kan laa ci gën a yàpp. kebe bi lim sant kebe moo tax. moo tax sama kal la bu doon tey. DG lan la moom. DG moom moo jiite Sicap xaw ma asla benn la ci. bu doon tey damaa gis ne daa luubal daa këpp kees. wala comme ni mu koy waxee nii damay taxaw ne ko DG diw kebe tappale yi ngay def bakku yaa ngi tabax këru 100 millions te waroo ko sa diggante bi tiiwu fi lim def nii du yëfi dara. bu yaakaaree ne mi ngi wax sorewut ak Cheikh Omar Diagne tappalekat bi muy sax di wax da nga koy xam magum journaliste nga waxuñ la pour nga nekk ay xaritu nguur gi wala di leen nëbbal wala nangam waxuma la ay arrêté déedéet waruñu arrêté su fekkee ne day dëgg na ko wax ñu dem kaso waxuma la ñu dàq leen ñu dem kaso parce que jubal jubanti lañ wax. gis nga dama koy faral di wax ne lépp lu ñu sib ci Macky Sall dafa araam ci ñun. kantaan nag ñëw foog parce que parfois nga gis ay nit doo comprendre jox la benn affaire li ma njëkk a wax fan yële mooy ci affaire oto li yóbbu Basir Fofana ne li mu tudd nii ma la mu koy jot ëpp na weer mais mënoo maa wax information rek nii nangam ki ma wax dama ne ko jox ma lu koy firndeel preuve yi mu ne non mënu ko joxe nangam ma ne ko kon duma ko wax mu ne ma non niñ la xamee ak ni nga wax ne loolu ngay wax ci projet bi que ay noonam yi nekk ci biir sax nga gën a mën a attaquer nit ñi ma ne ko bien sûr mais duma attaquer nit te fekk wéeruma. ki dafa joxoon ku ñu xam la. non du problème ku ñu xam wala nangam non du pas ku ñu xam. ma ne ko man du ma jël ay mbir di ko jël di ko wax te bu ma ko waxee ay nit jàpp ko bu dul dëgg man faaw ma am loo xam ne wóor na ma ne lii la. léegi nag boo xasee xam ne loolu la du ma tudd sa tur parce que bu ma loolu buñ ma ci doon topp jar na dem kaso. sëñ Saliou Gueye xamoon naa ko lu gën a dëggu lii moog Pape Alé comme ni Pape Alé doon def da daan xool ba mu wér ko peng mu wax jël responsabilité bi yëpp yenn saa yi mu doon loo xam ne mu jural ko kaso ba buñ ko mënta tëj kaso fexe ko collé motif wala tapas ko pour jaare ko feneen. loolu mooy njariñ dafa manqué courage. relu maanaam mu gisal leen ko di leen nëbbal pour bëgg ko wax loolu bu dee loolu la mooy jaratut kon muy wax parce que kon dafa mel ni day nëbbal régime bi dafa nekk seen journaliste te loolu c'est pas du tout normal. ah mais loolu la ñuy wax de. ñu waaw non man xaw ma loolu la ñuy wax journaliste la Pastef lay jàppale. waaw non bu dee Pastef lay jàppale loolu jàppale Pastef dama war a jàpp ne Sénégal lay jàppale su ko wóoroon ne ko tey dafa am ministre bu toje bu luubal wala nangam ak na ko bind ne ko fàtt kooku dem xool ñu toppante ko. yaa ngi wax fii ni Serigne Saliou Gueye journaliste bu mag la. man waxuma la wax yi waaw mais journaliste bu mag dafa Madiambal Diagne di journaliste bu mag. Abdou Latif Coulibaly di journaliste bu mag mais bul xeeb sa bopp ci loolu màgg ak yooyu tënkul ci at. man du ma kii nit ñi ci loolu ci ay fee laa leen di wax dama bëgg sëñ Saliou bu ko wóorul ne lii muy wax du dëgg bu mu ko wax bu ko desee wóor bu mu ko wax mais bu ko leeree na ko wax bu fekkee ne wóor na ko li muy wax nii amul courage maa ko wax. avec tout le respect que je lui dois te xam na ko mais yii jëmewuñu fenn jubal jubanti la ñu wax Sonko dafa toog Grand Théâtre ku liggéeyul ñu dàq la ku luubal dem kaso
man bu ma ko xamee ba mu naan lii leen premier ministre wax wala lii nanga ak yooyu doo ko wax yow journaliste nga lu la ciy topp bu dee dëgg la kan moo la ci ñemee kii yow kay assuré que bañ a def waru Bassirou Fofana rek wax li ngay wax muy dëgg. est-ce que nekkul lanceur d'alerte. lanceur d'alerte déedéet. pour alerter quoi alerter pour lan. parce que fii même pas un an. ma ne déedéet waaye même pas un an DG buñ fal même pas un an nga dem toje di tabaxi kër mais da ngaa war a dem kaso nga naan man même pas un an mais journaliste bu ko gis dafa war a taxaw di raay wala nangam ay naan li ma xam ay nangam ak naam xamul tus koo dégg naan lu ma xam xamul tus bu xamoon dara da koy bind. wala kon maanaam Toussaint Manga mooy ñaaw yaay ñeneen ñi ci des ñooy ñaaw baay wala daf leen di wax loolu bokk yàlla tere bokk li sama xel mi xalaat bëgguma ko sax wax maanaam mooy comme façon presse bi nga fi daan gis comme ñi ma jàmbal def nii daan def bindal ci Karim Wade sosal Karim Wade waxal ko lu du dëgg ba Karim Wade yóbbu ko ci yoon mu doog a régler wala ñu gis la ci pet jox lay malet wala jox la leneen ak leneen wala defal la nangam nga daal di noppi est-ce que loolu ngay def. da nga jàpp ni saa dafa nekk ci yooyu. non dama ne. waxu même ma jàmbal mi may wax ni sax waxuma ne comme dafa maanaam dama joxe exemple. xam nga tey moom bu dee moom doon na waxal Karim Wade. une fois ñu dugal ko ci jet privé bi déggatoo muy wax. ak yu demee noonu. mu mujj bàyyi soppi ko ak yooyu. man ma dem plus loin daal di nekk baadu ay journalistes comme li nga xam ne moom la ñuy def mooy nga xam information wax ko ci kaw ñun daan nañ am benn information jox ko nit mais kam koy jox day dem monnaie ko day dem ne am naa fi nangam lii ba kooku daal koy gis ci pet. mujj ne pat wala ñu nësal ko anticiper ci dem ci yenn kii buñ demee ci si lu mujj dara damaa wax ne bu fekkee ne loolu la na ci génn jàpp mu ne ci loolu la nekk. sëñ Sall dafa am lu ko naqate ci Pastef. non xam nga man lijjanti déedéet non xam nga. Daouda bëgguma affaire bi di personnel. waaw xam na maanaam démarche bi mu doxee. ak li mu wax teg ko ci table man loolu laa jàngat loolu laa wax. maanaam manque de courage la. est-ce que déggoo nga ak dégg naa lu baax foofu laay waxee. nañ bàyyi tappale ci Toussaint Manga gis nga Toussaint Manga génn démentir na après mu jógul fenn mais mu ñu encore waxaat ci ay DG. mais man naam waxul tur mais. man génn démentir damay jàpp ne dafa facile parce que am na foo xam ne xam nga nit ñaa ngi wax xam naa loolu dinañ ci ñëw sax muy kaawu Bassirou Fofana xam nañuy taxaw naan waaw génnoon weddi rek moo yem. déedéet tax ngay weddi dafa taxase wolof dane fa yow a yegg du man yeggu fa. am na loo xam ne boo ko bindee ci man par sama réputation wala nangam damay génn porter la plainte man nag bu ma xamoon nit ne lii lay def lijjantiwuma ñu porter ma plainte wala ñu bañ maa porter plainte lijjantiwuma ko maa ngi nii projet laa jógee léegi dañ ko renvoyé waat ba 14 août kooku lu dox suñ diggante fu ne taxaw na fa ne naa ko baaluwuma ko parce que man waxuma ko pour nangam bu fekkee ne day dem looloo ma yóbbu kaso naa dem kaso. et après. mais sëñ Sall su manqué woon courage est-ce que li mu jàkkoonte ci régime Macky Sall ak léegi déedéet non xam nga man waxuma lay damaa wax ne fee yi. waaw exemple nga joxe quoi. non damaa joxe yow lii ma lay wax nii. est-ce que c'est courageux gis nit muy sàcc. alalu réew mi. di ko tabaxee ay kër. nga dénoncé lan nga doon dénoncé waa kër Macky Sall. luubal. du luubal nga leen doon tere loolu luubal la wala du luubal. oui luubal la loolu est-ce que léegi bu ko nit waxul dafa manqué courage wala dafa am courage. non waxal. waaw dëgg la manque de courage la. na jàll ci leneen. ok léegi bu diggante bi bu amee changement nag bu fekkee ni moom am na information am na source bu leer bu ko waxee tamit nag loolu mooy am courage. man daal gis nga lu ma xam ba wóor ma. waaw dama koy wax. su ma wóoragul ma ne pat parce que jamono bi taqal nga ñëpp xam nga li gën a bon mooy lor koo xam ne teyloo xelu nit ñi ci koo xam ne nii mi ngi ci yoon. maanaam bu fekkoon dañoo am lu mat 200 directeurs ñu ne fi fukk di ko ci def nga waxe ko nii wala ñaar fukk di ko ci def mais taxal nga ñëpp kenn seetatul mu ngi mel ni rek nga réer lay ci kër ñëw di naan sama lii fii laa ko jëloon wala nag te xam ne kenn la nga ak yooyu kuy set kenn loolu manque de courage. est-ce que nekkul ci ba léegi ci li ngeen woote mooy jubal jubanti bi. waaw non bu ci raa yi gën a jub moo tax mooy. raa yi gën a jub. waaw raa yi gën a jub lan moo gën a wér daal di ne diw. oui. kër gi ngay tabax fii wax ñu ñaata nga ko jëlee ak bi nga dalee liggéey matul lii. kooku bu fekkee ne daa am ndayam jum ko doon wala mu liggéeyoon ko mu génne daal ne sama kër gi kat. lii tax ma am ko lii ak lii. lu noonu gën. loolu laa wax.
ok yaa koy dugg léegi ci mbirum Bassirou Fofana ba léegi yaakaar naa ni xamaguñu xibaar bi ndax da nga koy téye gàddaa bi wala da nga koy bàyyi mais dem ba léegi mi ngi nekk en haleine ci Sénégalais yëpp ñu ngi koy waxtaanee mbirum Bassirou Fofana. dégg naa ci lu ne gis nga tappale yenn nit ñi nañ ko baax Bassirou est-ce que li mu wax dëgg la na ko wax man bu ma ko xamoon ne dëgg la ma yëgee ko ni mu ko yëgee te yëg naa ko jàpp ne du dëgg moo tax waxuma ko. te wóor na leen ne Pastef bëri naa fay morom problème yi nga dégg fii ci biir Pastef ñun avant muy ay wax ci ñun nga koy njëkk a dégg. maanaam ñoom amuñu information li ñu joxoon information yi moo leen ko jox waaye man nit du ma jox information te tegaloo ma preuve ba mu wóor ma léegi nag boo waxee loo xamut sa affaire la. kon ci yow am nga loolu ki la ci xam. non am naa li ma ci xam comme ñii mu ci wax. ñaari seex yi mu ci lim ak keneen am na beneen ku tuddaat Mansour sax kuñ ci tudd. am na ko ku ci yegg maa la wax loolu keneen kuñ ci tudd mais est-ce que dëgg la. léegi nag man maa ngi nekk di def samay gëstu. bis bu ma wóoroon ne dëgg la damay génn wax.